أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bii di bisu altine macha allah yemoon bis bi nga xam ne fii ne moom la ñuy màggal muy bisu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom mi nga xam ne fii ne dafa jëloon boppam daal di jëloon lépp jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëloon léppam jox ko suñu bopp, waaye nag daal dina moom liggéeyal yonent bi rek moom mooy mission ci kaw suuf. ba tudde boppam Xaadimu Rasul mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla fayal ñaan yàlla ñi nga xam ne si ne ñooy ñëw yàlla yàlla indi leen ci jàmm, ñu demaat ci jàmm fekkaat fa jàmm ak salaam. télé bi yàlla woyof toy, waaw dem ngeen dikk bi yëpp yàlla woyof toy macha allah. ci biir si yàlla ko fi yàlla jële macha allah. nawet bi yàlla na ko yàlla barkeel. kon mel ne rek fa tabarakallahu ñi ngi ziyaare tamit mboolem képp koo xam ne si ne taaliba cheikh nga ji nga leen ziyaar. ñi ngi ziyaare mboolem taaliba cheikh ñu ngi leen di ziyaar fa tabarakallahu. démb moo nekkoon 4 mai bi yu bëree bëri màggal na macha allah tabarakallah. loolu lépp rek li muy wane rek mooy tariqa bi ñu nekk ca mooy tariqa Seydina Cheikh te mooy tariqa di koy wax tariqa Cheikh Tidiane Chérif. tariqa la boo xam ne fii ne benn tariqa mel ne moom. xam ngeen ne ñu ngi tàmbale woon ci alhamdulillahi hada cheikh rabba xayru wujudi alladi alaahu mawlaahu. ñu ngi tàmbale woon foofu di sant groupe bi Mawlana ci xéwal gi ñu def ñun tariqa bi nga xam ne si ne ñoo tënku ci tariqa cheikh. muy tariqa boo xam ne si ne tariqa bu yàlla gërëm la akum yonent. jàngale ne Seydina Muhammad yàlla moo ko yar, waaye Seydina Muhammad moo yar Seydina Cheikh. defal ko lim koy defal Seydina Cheikh it tariqa bi avant mu koy jël wax lam bëgg ci tariqa bi yàlla nangu ko akum yonentam. ñu gis ne jëm ca yàlla lu jafe la, wut yàlla tamit lu jafe la. nit ñi ñu ne daan daan wuti da nga daan gis koo xam ne si daan dem ci àll moom kafe dëddu àdduna, dëddu jigéen yi, dëddu yére yu rafet yi, dëddu lekk yi. du lekk bu baax ngir lan nag li ko soxal mooy am yàlla rek boo ko taxal. bokk na nag ci domaine yi ci garantie ci li nga xam ne fii nag Seydina Cheikh bokk na ci ay garantie avant muy jël tariqa mu ni nag jamono dana toll foo xam ne fii nag loolu day métti, waaye man dama bëgg nag sama ñoñ samay gaay ñi nga xam ne fii dañuy dund àdduna du sol yére bu baax, duñu lekk bu baax, duñu dem ci nit ñi, duñu jaxasoo nit ñi, ndax lan dugg xalwa ngir lan am sunu borom subhaanahu wa taala. man dama bëgg nga defal ma loo xam ne si ne sama ñoñ dama leen di yar ci lu ñu wéet, dama leen di jox loo xam ne si ne dañuy àgg ci yàlla te duñu wéet, dañuy jaxasoo nit ñi, di liggéey di dem ci njënte yi, di dem ci ciit yi, di dem ci màggal yi, di dem ci gàmm yi, ba pare am yàlla.
xoolal ma ji may yuri xoolal ma ji may yuri rabba bila xalwatin asxaabahu ala xatta settat ba nu jub xocc gën a jub kuy jub te doon wéet du tëju du nu nekk di sol lu tilima du nu wer dama sol cey maa woo yàlla ci mag yu rëy yi loolu nag ñu demoon ba ci xaaga tarbiyatan bi himmatin aw bi xaal xaaga laq na bi himmatin ci ittewoo bi ngay ittewoo jëm ca yàlla ci ittewoo jaamu yàlla ittewoo istixfaar ittewoo salaatu ala nabi ittewoo jàng alquran ittewoo julli ittewoo yàlla nga xam ne seen sa itte yëpp sunu borom subhanahu wa taala ak yonante bi xaali moo tax mu ne xaaga laqan bi himmatin ci ittewoo jëm ca yàlla aw bi xaalati xaali wala ci comportement àggoon na boo xam ne si ne bu xoole ni rek mu àgg ca yàlla moo tax mu ni ni'ma ci a baax ni'ma baax na al murabbi yarkat bii nga xam ne si ne muriibul xaq képp koo xam ne si ne yaa ngi sax yaa ngi namm yaa ngi bëgg dëgg yar daahu dëgg bëgg sëriñ bi tax mu ne ni'ma baax na al murabbi yarkat bii nga xam ne si ne muriibul xaq koo xam ne si ne bëgg nga dëgg yar daahu dëgg ku bëgg dëgg rek dëgg bëgg tarixaam kookoy kan kookoy ki nga xam ne si ne mooy yasqil muriidina mooy nandal mooy mandil taalibe yi ci kaas bi nga xam ne si ne kaas àgg ca yàlla kookoy ki nga xam ne si ne taalibe cheikh yi ñi nga xam ne si ne ay taalibe cheikh dëgg la ñooy naan ci kaas bi nga xam ne si ne ku ci naan ila naxwil muraadi jëm ca fa nga xam ne si ne fa nga namme jëm fa nga namme jëm alladi qad kaana ma'waa fa nga bëgg a yegg ca yàlla rek kaas boobu boo ko naanee da nga fekk yu demoon ba ci naalaal xilaafata qad shaa'at wiraasatu démb yaakaar naa foofu la sunu bind bi yemoon sëñ Babacar yàlla fayal la ko mu ni kii moo doon lu maamam mu ni naala doon na al xilaafata doon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qad shaa'at siiw na wiraasatuhu doon gën ko doon moo tax ataahu dikk na ko xatmun wa sallallahu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo mottali yonent yi waaye awliyaa yëpp wàllu yëpp Seydina Cheikh moo leen mottali xatmul wilaaya loolu nag ataahu dikk na min arrahmaani bàyyi ko ci sunu borom wal jaaw ak darajay katmiya bindoon màggal daraja donn gi mu donn maamam moom Seydina Cheikh qad shaa'at lu siiw la wiraasatuhu donn moo tax nag ataahu dikkal na ko moom Seydina Cheikh xatmul wilaaya dikkal na ko wal jaam ak darajay katmiya gindoon màggal démb darajay katmiya bi min arrahmaani bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala ñu toll woon ci lahu damaanun min al muxtaari mustamila avant muy jël tarixa bi lahu am na damaanun garanté boo xam ne si ne min al muxtaari mi nga bàyyi ko ci
ki nu tànn ca mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mustamilan di lambe bi shiatin ci ñoñam ci waa këram mooy taaliba cheikh yi xaaza laq na ko yardaahu di gërëm bi masaahu ci doxalinam moo tax feneen fa muy wax moom sëñ Babacar Si mi xutbul wujuudi feneen fa xam nga bamaam bi il faut que boo demee gis garanti bi nga xam ne si ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Cheikh moo sàkku garanti bi naka tariqa bi bala ma koo jël faw mu am ay garanti yu wóor yoo xam ne si ne ku ci nekk doo ñee kenn des lay ñee dafa bokkoon ci garanti bi mooy ku nekk ci tariqa bi nga xam ne si ne mooy tariqa Cheikh doo ñoo kenn des lay ñee waaw des lay ñee waaye doo ñoo kenn moo tax fële mu ne xutbul wujud njiitu mbindeef yi fa seyqi sama sëriñ yàllaa ko may maam ya xutbul wujudi njiitu mbindaafa ngi fa seyqi sama sëriñ yàllaa ko may maam ya fa man yulaazimu nag képp koo xam ne si nag takkoo nga xut bii sama njiit waaw watteef ko moo dëkkandoom ya waaw képp koo xam ne si nag takkoo nga xut bii te mooy Seydina Cheikh kon mu mel ne ku jàpp tariqa bi ñu wattu ko mook dëkkandoom ya moo tax da ngay gis ne Sénégal gi ñu nekk kaaraange gi mu am werd gi ñuy werd naasal xaq bil xaq tënku gi ñu tënku ci sunna Seydina Muhammad tënku ci tariqa bi nga xam ne si ne benn tariqa melul ni moom ndax tariqa yi bari woon na waaye ñaari tariqa ñoo mas a am garanti ci kaw suuf mooy tariqa cheikh ak cheikh Abdul Qadir Jilaani te booy xool gaay yàlla yépp amoon nan tollu woon nan ci am na ñoo xam ne tollu woon nan foo xam ne mënoon na am tariqa waaye tariqa cheikh dafa nekk tariqa boo xam ne kenn melul ni moom ndax garanti bi ci nekk moo tax ku ci nekk des lay wattu yow mi ci nekk taaliba cheikh yi nekk ci Sénégal moo tax képp ku dëkk ci Sénégal fa kaaraange da nga koy am ndax wattoof ko mook dëkkandoom ya déggal bu baax wattoof ko fa man yulaazim ku takkook tariqa cheikh wattoof ko mook dëkkandoom ya kon kay tariqa cheikh xoolal Sénégal rek képp ku dëkk ak kuy werd naasal xaq bi xaq kon buñ koy werd kaaraange ga fa nekk daga cay amaale ndax dëkkandoo gi kon nag laata jaru bu leen yokkat yaa unaasi yéen samay nit laata jaru bu leen yokkat la góor ga Haadi Touré waxoon maam Haadi Touré yàlla fayal ñu ko bul tokki bul yokki kuy wut yàlla soo sawarul sax am ko wóorut te doo rey Cheikhu Tijaan xoolal ma ji wax rek kon nag laa tajjaru bu leen yokkat yaa unaas yi yéen samay nit njëkkante leen jëm ca yoon ya njëkkante leen jëm ca yoon ya il faut nga am dégg-dégg bu baax yoon ya wan yoon wa wan yoon la yoon ya wan yoon la ak wan la moo tax yàgg na ma dégg ñu naan borom caq du bëreet
borom baatu neen wax la kon nag laata jëru yaa unaasi njëkkante leen jëm ca yoon ya man kaana yadxulu fiiha mu mucc moos ak ngañam ña gis nga li ma soxla woon nag mooy lii damaanatun min rasulin waaw damaanatun ji laa soxla woon ndax xoolam toll woon damaanatun ak garanté goo xam ne si ne min rasuli mi ngi bàyyi ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaana googu nag moo tax mayam ga moom moo di mbir ya sayyidina Cheikh damaana gi mu am moo tax mayam ga mooy mbir ya waaw kon mbir yëpp booy xool mbir yëpp day dellu ci sayyidina Cheikh mbir yëpp day dellu ci sayyidina Cheikh ndax lan li mu am moo tax jalla qadro waaw moo tax mu màgg ak dara jaamu dara yu màgg la moo tax mu am gën ji may moom sayyidina Cheikh fawqa sara wa saraya waaw mu ni gën naa kawe la ca kaw bàq bi waaw fawqa sara la ca kaw bàq bi wa saraya ak la ca kaw a kaw waaw la ca kaw la ca gën a kawe gën naa kawe loo yii may yooyu lépp mu nekk ay garanti yoo xam ne si ne yàlla moo ko defal Seydina Cheikh ak yonentam mu ni gën naa kawe gaa yu baax ya loolu lépp muy ay may yu rëy yu ma am gën naa kawe gaa yu baax ya wa jëw sa hiirul maqaalu settatu muy wërs boo xam ne sunu lu nu wax la te moom moo ko wax moom moo ko way gis na yëf ya moom Cheikh Seydina Cheikh nee na moom gis na yëf ya waaw gis na yëf ya moom rek moo ko gis na keneen gisu ko ku dul moom ndax kaka yàlla moo tax mu ni gis na yëf ya laqad alat qadamaaya mu ni laqad alat kawe na qadamaaya samay dëgg tànk képp koo xam ne si ne góor yàlla dara sama dëgg tànk teg naa ko ci sa kaw loos waaw moom moo wax loolu mu ni laqad alat kawe na qadamaaya samay dëgg tànk ca kaw góor yàlla yu wér ya ñu ne ko loolu ba kat mu ni fa muntaha qawlu cheyti fa muntaha qawlu cheyti sama waxu sëriñ bii bay bufta wal la ka tàmbalee ba nuy bind maam Adama ba kër bufta bay wal kon nag xusu jël leen li nga xam ne si ne indi na ko moom Seydina Cheikh jële ko ca maamam in aratum ngeen bëgg ngeen gis seen borom ak liggéey ya bu fekkee ne bëgg ngeen gis seen borom gis xéewal yi jël leen li nga xam ne si ne moom la leen Seydina Cheikh indi li yëpp dafa bokk ci garanti yi nga xam ne si ne moo tax mu ni lahu damaanun min al muxtaari mustamila li may wax lépp jële ko ci xutba bi maa ngi soxla woon ci lahu damaanun bi te mooy garanti bi nga xam ne si ne min al muxtaari mustamila mu lambe bi shiatihi ci waa këram képp ku bokk ci tarixa képp koo xam ne si ne yaa ngi wedd naasari xaq bil xaq xaazaha yardah bi masaahu li mu nekk yàlla moo ko gërëm aw doxalinam moom Seydina Cheikh yàlla ak yonent bi du ko gërëm
yu yëpp dafa bokk ci garantie yi nga xam ne si ne avant muy jël tariqa bi moom Seydina Cheikh avant mu koy jël ci maamam mu jóge ci yàlla jaar ci Seydina Muhammad garantie yëpp daf ko sàkk woon avant tout moo tax mu ni Cheikh ki nga xam ne si ne mooy Seydina Cheikh sëñ Babacar nee na fala yumasil du mel na moom mukk saaxi yow sama xat seet waay sëñ Babacar yàlla fay ko sëñ Babacar moo xam kan mooy Seydina Cheikh xool jëm ko wax fii yëpp moom sëñ Babacar si kenn du moom tamit kenn du moom ci kaw suuf ci Sénégal dama ne kenn du sëñ Babacar si waaw mu ni fala yumaasilu du mel na moom saaxi sama xarit yow sama xarit baxru géej goo xam ne si ne lahu yella ko mën a dun di tëbb wala juut wala niir xaqan ci dëgg min saqaaya ci tabe gi mu tabe gi Seydina Cheikh tabe mu ni walaw xawa juudahu su ko géej làkkoon su géej làkkoon tabe gi Seydina Cheikh tabe al mahhuud gën a xam fii talabin ci sax baxrun géej allahu akbar kon day la awaba durran min ataaya su fekkoon ni géej am na tab gi nga xam ne si ne Seydina Cheikh am na ko fekkoon géej am na ko kon day da nga gis ne nit ñi dana lap ci ay wurus ci ay may bu bàyyi ko ci mayu Seydina Cheikh mu mel ne tabe gi nga xam ne si ne tabe na ko ci ak may ci ko yàlla may bu ko géej amoon mool du dem géej xam nga yaa ngi dégg yenn saa yi nga dégg ñu ni bërëb sàngam ak bërëb sàngam ñi ngay xëccoo géej gi fu war a nappe ba cay xeex yet di ci jóg ñii di ca dee tab googu nag nga xam ne si ne Seydina Cheikh am na ko moom Cheikh Tidiane Seck tab googu bu ko géej amoon kon benn mool du dem géej fan toog fan la ñuy toog jën ji leen ci fekk Sénégal njaay gépp ku ci ne sa kër fa ngay toog jën di la fa fekk ngay napp di waas di togg di am jën may yi nekk ci moom ak tab gi nekk ci moom bu ko géej amoon mool du dem géej kenn du xulo ci fii laa war a napp ak dina Sénégal àdduna war nga kap ku bëgg jën sa kër ngay toog jën fekk la fa nga dagg waas fiirir lakk su fekkoon ne géej am na may bu tol noonu kenn du Seydina Cheikh kenn du moom mu ni bu fekkoon ne niir am na tab gu mel ne gi tab ji Seydina Cheikh am aw asbahal wëblu wala mu nuroog al wëblu waamari boo xam ne munhamiran mi ngi dotteeku di taw fil afaq ci gox yi aw asbahal wëblu su fekkoon ne waame wi taw bi muy taw xam ngeen ne buy taw day lambe Sénégal njaay jëpp mu àdduna bi yëpp buy taw léeg-léeg nga gis Sénégal njaay jëpp maasa di taw mu ni tab gi nekk ci Seydina Cheikh su meloon na ak waame goo xam ne day dotteeku fil afaqi
munhamiran day dooteeku fil afaq ci gox yépp la asbaha annaasu garqan fiihi jadwaaw li ko gaa yi di waye daaj biñ koy daaj sama mbokk tedd Seydina Muhammad daaj biñ koy daaj bu neex a neex boo xam ne fii ne doo bëgg mukk ñu noppi yàlla yàlla fayal bi leen mu ni la asbaha annaasu nga gis nit ñi ñu mujj garqan di lab fiihi jadwaaw di lab ci mayu rëy yi kenn du Seydina Cheikh moo tax mu ni maza tara min rijalillahi kulluhu loo gis ci góor yàlla goo mën di gis ñoom ñépp nag këliyita bu mooy kan Seydina Cheikh ndax wan nuuru reer gi bu jigee ci yàlla jaar ci Seydina Muhammad ci keneen kum jëm il faut ñu wàññi ko ba nga attan ko mu jaar ci yeneeni loxo jaar ci feneen jaar feneen doog ak ci yow waaye nag moom Seydina Cheikh nag leer gi bu jógee ci yàlla jaar ci yonte de def ci Seydina Cheikh wallahi kawteef lillahi kawteef boo xam ne si ne mi ngi bàyyi ko ci yàlla qad zahara feeñ na alxaqu dëgg gu almubiinu gu bir la naa ñenn dëgg gu bir ñel na nu ñun ñi nekk ci tariqa Cheikh Tidiane ak waa këram Seydina Cheikh ak waa këram moo tax tooloo fi nekk mu ni laa yuflixu du texe mukk al mudaa'i ki nga xam ne si day woote bi daawaahu ci ak woote xibbi yow sama kan cooloo fi nekk mais kenn mënul woote li Seydina Cheikh woote ku ko def rek xam ku dem ba nekk toog nekk li Cheikh yor maa ko yor wala ngay woote li Seydina Cheikh doon woote boo ko defee rek doo fi toog caaxaan baaxul moo tax kullu suyuux sëriñ yëpp nit yàlla yëpp mboolem fu nit yàlla nekk ñoom ñëpp kullu suyuux mboolem nit yàlla fa qawlul xaq ñoom ñëpp ñoo ko waxandoo ñoom ñëpp ñoo wax dëgg ñoom ñëpp ko waxandoo benn par benn dëggal ko ca kaw min xadaratil xayb na lan inna rabba naka sunu borom alaahu moo ko kawe moom Seydina Cheikh te lu mu siñewul baaxul Seydina Cheikh lépp loo xam ne si ne yaa ngi koy am mu war a jóge ca yàlla jaar ci yonent bi bu ko Seydina Cheikh siñewut du jàll moo tax mu ni imdaa'uhu kaana yumdi fi tasrifihi lu mu wéy rek imdaa'uhu lu mu wéy rek kaana nekk na yamdi du wéy fii tasrifihi ci ay soppante lu mu siñewul baaxul moo tax képp koo xam ne si ne yaa ngi wut yàlla faw nga jaare ko ci buntam moom boo ko jaaru